tey dañuy zee sow da leen di defal sow ak waa école de danse Awa Ndiaye du ñu def xanaa ñu bàyyi leen ak ñoom ki leen jiitee di Sali Fall Sali ngi nii Sali nuyu naa la di kontaan ci yow di nuyu Fat Camara xale yu baax la malienne Eva ak Fatou Guédiawaye Fatou Sall kon nag seen zee sow ak artiste waa école de danse Awa Ndiaye des na nag waaye ñeent ñi ñoo ñëw kon du ñu def xanaa ñu ànd seetaan suñu première mixage compilation la réalisée par Sali Fall kon ñu ànd seetaan ko. You got me feeling, you know, I see how they look up and down. I like it when you spin me around. Only you can get me this wild. Please show me that you're hot now. Everybody, baby, I got enough for you. You know you're gonna love it when we out. You got me going, got me throwing, baby, yeah. Hiya, mama, tetema, oh, mama, tetema. Gimme, tetema, oh, mama, tetema. Show me like a cinema, oh, mama, tetema. Sugar, honey, tetema, oh, mama, tetema. Hiya, mama, tetema, oh, mama, tetema. Gimme, tetema, oh, mama, tetema. Show me like a cinema, oh, mama, tetema. Sugar, honey, tetema, oh, mama, tetema. di jaajëfal toujours waa école de danse
Awa Ndiaye di leen jaajëfal di leen bëggee di kontaan ci ñoom liggéey bi rafet lool di waa école de danse Awa Ndiaye seen premier morceau di jaajëfal ñëpp nag di gërëm ñëpp di sant ñëpp rawatina na mbokk yi nga xam ne ci jamono juñ toll ñu ngi ñuy seetaan may ne balaa Fat Camara di ñëw Fat Camara mooy ñëw en deuxième position démb dafa nekkoon anniversaire u Daba Gueye et Mama Malini bu Sénégal waaye le 13 anniversaire u Fat Si la di ay nit ñu baax ñu préparé loon nag ñaari vidéo pour ñoom ñaar ñooñu parce que dañoo bokk ci ñun Fat Si di jigéenu PAM ku xam Fat Si xam PAM lu yàgg la may ne Fat Si dundal joyeux anniversaire yàlla na nga fi yàgg nga yàgg ko di fêter Daba Gueye et Mama Malini du Sénégal à tout moment mu ngi ànd ak ñun ci mbaaxam ci yiwam bëgg émission bi moom Daba Gueye et Mama Malini bu Sénégal moom aussi démb la woon anniversaire am ñu leen di ñaanal gudd fan ak wér du ma mës a fàtte nag sama jigéenu bopp madame Ndiaye Takko Soumaré nit ku baax kii nit ku yiw kii jiite groupe Sopp Altine rajo Dunia ci émission musique et culture de l'Inde seen